taala wa barakaatu. gannaaw bun sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bil islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen dokkeel it ci weeru tedd bi nga xam ne ñu ngi ci ñaan yàlla subhaanahu wa taala defal nu lim ci digge min maxfiratin wa rahmatin wa itqin min annaar. di ndokkeel cheikhina cheikh Muhammadul Muntaxa al Xalifa, yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi te yeggale yéenam yéeg mébétam yi nga xam ne moom la am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa tañ ànd ko moom. di sant ak ndokkeel nag mbooloo mu tedd mi nga xam ne kenn si ciwut ne Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal te ñu ngi koy liggéeyal ci lim gën a bëgg ak fi mu ko gën a bëggee, muy barabam bi ak dëkkam bi, te ñooy daairatu Muxaddamatul Xidma. xam ne ay ati at ñuy taxawee lu mel nii, ay ati at ñuy joxin yu rafet yoo xam ne luy dundal lislaam la, luy dundal yoon wi la, waaye luy sagal sëriñ bi it la. rawatina nag ñu di ko defee fii ci keppaaram moom sëriñ bi, nafaana allahu bi barakaati. ñu leen di sant ñoom ñëpp, leen gërëm ñoom ñëpp, di leen sant ci boole gi ñuy boole ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak ñi mu àndal ñëpp. di wax ne rek ni ko Sëriñ Fallu Mbàkke waxe ci ubbite gi, ubbi ku rafet gi, noonu rek lan ko fas yéene insha allah taala jéem a ànd ak yéen mu doon bunt yoo xam ne xëy na nafaraat lay doon ci ñu bari, ndax ñu bari miin nañ ko, waaye mën naa doon ak fàttalente it suñ diggante, waaye dana mën a doon tamit ay joyanti ci ñenn ñi. kon lu mën di doon rek njariñ la ci kaw njariñ. yàlla subhanahu wa taala ci coobareem la def doomu aadama di kuutaayam ci kaw suuf ci def lim war a def moom doomu aadama ci diggal yàlla ci kaw suuf. yàlla subhanahu wa taala wàcc ko ci kaw suuf te jaare ko ci sayidina Adama alayhi salaam ak soxna Hawa mi nga xam ne moom la ko boolee loon ñu wàcc ci àdduna di meññ ñépp. subhanahu wa taala di ko wax ci alquran ne yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana aleykum raqiba. yéen nit ñi ragal leen yàlla mi nga xam ne moo ko soob li ngeen di bari lu ngeen néew néew mu jële leen ci ñaari nit rek, muy Aadama ak Xawa. kon Aadama ak Xawa mooy cosaanal doomu aadama ci kaw suuf. yàlla subhanahu wa taala soqi mboolem luy doomu aadama teg ko ci kaw suuf. fonk gu yàlla fonk doomu aadama nag moo tax mu jaarale leen ci Aadama ak Xawa ñu yokk ndànk ba fiñ àgg ñu àgg fa. teraanga ji yàlla subhanahu wa taala teral doomu aadama ak segg gum koy segg ak wutale gum ko wutale bàyyi mi moo tax ni muy tasaaroo ci kaw suuf ak ni muy yokkoo ci kaw suuf mu jaarale ko ci ñaar rek, muy Aadam ak Xawa. xam ne moo wax ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. lim bindi lépp doomu aadama ji la ci gën a fonk, moom la ci gën a yëkkati teg ko ci kaw yi ci kaw yépp yi ci des yépp ci kaw suuf.
kon doomu aadama mi ngi jóge ci aadama ak xawa aadama ak xawa moom mu jóge nag nga xam ne diggante bu yàgg la di yokku di tasaaroo ba fi mu agsi waaye loolu ñooñu rek ñoo cosaan li fekk aadama bi nekkee ci kaw ci àjjana yàlla subhanahu wa ta'ala jàppandal ko lépp lu mu soxla mu man koo jariñoo ci ay xiiwal te àjjana xiiwali kese la nooflaay kese la jàmmi kese la waaye mu meloon ne nag aadama am na lu mu manqué woon ba mu fa nekkee moom dong te Xawa ñëwagut yàlla subhanahu wa ta'ala ci ni mu xamee azalan mu daldi koy sàkkal Xawa ngir mu mën ko wéttali ci biir àjjana kon wéttal foofu la tàmbalee muy wéttalug ruu di wéttalug yaram ci diggante aadama ak Xawa foofee la soxi koo nag yàlla subhanahu wa ta'ala bi mu leen wàccee ci kaw suuf tamit mu digal leen ñuy dencante ndax dencante moo mën a tax ñu yokku mooy ñoo mën a tax it ñu tasaaroo ci kaw suuf te noonu la ko yàlla subhanahu wa ta'ala bëggee kon àndub soxna ak góor jigéen ak góor foofa la tàmbalee ca kaw ci fi azaliyatillahi subhanahu wa ta'ala waaye ànd bi nag mu doon ànd boo xam ne dencante moo koy waral dencante boo xam ne day set day laab dees koy xam dees koy nangu ci tëral yi ñi nga xam ne moom la ko lislaam tërale waaye du doon rek fawda noonu lu amut luñ tënk wala luñ tegut ci aw yoon déedéet ndax yàlla subhanahu wa ta'ala dafa bëgg a tànn doomu aadama mu jaar ci jaarin woo xam ne wu sell la loolu tax mu daal di wàcc diine tàmbalee ci aadama alayhi salaam diine wàcc ci aadama di ko xamal diggante góor ak jigéen kon nan lañ war a ànde ba tax njaboot gu sell mën caa am ba tax mu mën a yaatu ba agsi yu mu agsi kon diggante boo xam ne pas moo koy waral kenn ku nekk day am dëggu ci sa moroom kenn ku nekk sa moroom yàlla subhanahu wa ta'ala wane ne ànd bi jigéen di ànd ak góor muy sëy loolu kiimtaan la ci kiimaan yàlla yi moom yàlla wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan bokk na ci kiimaan moom yàlla mu bindal leen ci seen jëmm ay nit comme yéen ñu doon seeni soxna ay nit comme yéen ñu doon seeni borom kër min anfusikum li tax mooy nu mu tuddati kenn ku ne mën a wétti li moroom li taskunu ilayha ngir yow góor gi nga mën a am ak dal ci moom waxul li taskunu fiha waaye li taskunu ilayha nga xam ne dalug yaram dalug ruu dalug kër képp danga koy mën a jële ci soxna si wa ja'ala baynakum mawadda wa rahma waaye nag loola balaa mën a am tamit mbëggeel gi ak cofeel gi ak yërëmaanante gi dafa am ci seen diggante loola nag yàlla subhanahu wa ta'ala moo koy def mu ne nag ku xalam diggante ànd gi yàlla subhanahu wa ta'ala daganal góor ñi ak jigéen ñi ñuy dencante nee na ku ci xalaat da nga mën a nangu kàttanu yàlla da nga mën a nangu tamit séddale yàlla ne moo xam lépp ndax gis nga lim jur lépp bu amul woon loola doomu aadama yi niñ toll ci kaw suuf te li yàlla subhanahu wa ta'ala bëgg ñu def ko ci kaw suuf it doomu aadama moo koy mën a def waaye xam nga ni malaayika mënu ko jinne mënu ko doomu aadama rek moo ko mën a wuutu ci kaw suuf di def ndigal yàlla yi di ko tere ba tere mi ñu di ko bàyyi kon mawadda boobu ak rahma boobu ak sakina boobu ak sakan boobu mooy cosaanal dencante ci lislaam kenn ku nekk nag def ko ci sa xol moom jigéen ji góor gi def ko ci sam xel te di ko doxee nga xam ne yéene ju rafet rek nga ci mën a am bi loolu amee nag lislaam tënk ay yëf tënk ay shurut ay charte rëdd ay bind yoo xam ne danaan góor gi nii la war a doxe jigéen ji nii la war a doxe ngir ñoom seenu nekk mën a doon nekk gu neex
nekk gu dal nekk gu am yërmaande waaye ngir seenu nekk tamit mën a yàgg te sax kon kenn ku nekk yàlla subhanahu wa ta'ala da koy rëddal fi mu war a féete moroomam ak fi mu war a taxawu moroomam ak fi ko moroomam war a taxaw ndax xalaqa dhakara wal unsa li gis nga taala wax bind naa góor bënd jigéen kon jigéen day am loo xam ne moom la war a mën a taxawe lu góor mënta taxawe jigéen góor it day am lu mën a taxawe loo xam ne jigéen mënu koo taxawe ñoom ñaar ñu motti lente waaye buñ motti lente doon woon kenn wenn xeer bi rek day daw waaye motti lente gi ñuy motti lente nag moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala def leen ñaar ñu bokkut kenn ku nekk am na loo xam ne sa moroom manqué na ko nga di ko mottali am na loo xam ne it sa moroom mënu ko nga mën koo mën bu ko defee société day daal di mën a am dëkk bi day daal di mën a sotti réew day daal di mën a sotti continent yi mën a sotti ci àdduna bépp kon yàlla noonu la ko tënkee bi mu ko tënkee noonu nag mu ne soxna yi it ak boroom kër seeni boroom kër tamit buñ demee ba sëy war a am ñu war leen a mayante kenn ku nekk na seet moroom na tànn di leen tànn ñi ngeen di àndal tànn ñi ngeen di àndal te tànn ba nag la ci ëpp solo mooy ku am diine ku yaru ku am diine ndax na ngeen tànn sallallahu alayhi wasallam neewoon na fi ngeen di dugg ci ab sëy na ngeen koy tànn di ko seet seen njaboot gi ngeen di dugal ci sëyit na ngeen seet fa ngeen leen di dugal loolu la mu bëgg day bëgg lay génne ca sëy ba njaboot ga cay jóge doon njaboot gu baax goo xam ne gu tekk lay doon goo xam ne gu diine lay doon ndax xam ngeen ne loo bëgg am meññetam mu baax da nga koy tànnal aw jiwu waaye boo tànnut jiwu loo for rek jël kon la cay juddoo di njaboot meññet ma cay juboo di njaboot mën naa bañ a mel ne ni loo tax it sallallahu alayhi wasallam daan wax ne taxayaru li nutfikum fa ankihu al akifaa wa ankihu ilayhim na ngeen xool ñi ngeen di denc ak ñi ngeen di dencal loola lañ ci jublu rek moo di ne la cay jóge doon njaboot gu barkeel ñaareel ba it ñoom ñu mën a déggoo ba mën a nekk seenu dund du doon sawara ak caas waaye day doon dund goo xam ne dund gu dal la ngi tax yàlla subhanahu wa ta'ala boole leen kon lam la bàyyi loo xel yow soxna si wala yow góor gi wut yow góor gi nga xam ne yàbb aadatan yaay jóg di wuti nga xam ne ki mata ut ak ki mata yittewoo mooy ki nga xam ne ku am diine la ku ragal yàlla la waaye xoy-xoy ji bu mu la ca yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu waxoon na ne moytandiku leen naataang sën bu ngeen dee wuti soxna moytandiku leen naataangeeg sën ñu ne ko luy naataangeeg sën mu ne mooy jigéen ju taaru te yor jikko ju bon sallallahu alayhi wasallam kon fexe ba tànn ki nga xam ne moom ngay àndal loolu tamit lislaam da cee soññe bu baax ndax jiw wi bu baaxut jiw wi setut jiw wi melut na mu war a mel boobaa la ciy jógee mën naa bañ a mel mel na mu war a bañ a mel kon jigéen a ngoog góor a ngoog yàlla daganal na ñu ànd mboolem daganiin wu dëgganut nag wala àndiin wu dëgganut nag yàlla subhanahu wa ta'ala dindi ko ba tax Nabi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee kii yu bare denciin yu bare yi nga xam ne bi lislaam ñëwagut gaaña dañ ko daan dencente mu ne dencente yooyu dëgganut teg denciin yi nga xam ne moo dagan te fuqaha yi sonn ci lool leeral ko lool jàngale ko lool kon loolu lépp mi ngi dellu ci li ma leen di wax rek tànn aw jiwu tànn googu ñu la wax nag firiwul ne dana taxa dajeeg toujours la nga bëgg léeg-léeg nit tànn ba sonn dajeeg dara yaakaar ne lim doon tànn noonu la war a mel mu ñëw doon safaan ba day am loolu day tegte leen yàlla subhanahu wa ta'ala rek dalaa doxloo ci sabab yi waaye nag am na loo xam ne moo ko téyel boppam moom moo xam tey moo xam ëllëg moo xam li baax ci yow moo xam li gën ci yow ba tax na mën ngaa tànn ba sonn dajeeg dara jàpp ne li nga dajal lu noonu la ndekki wóote du noonu loolu day am lu bare bari
looloo tax naar yi dañuy lépp égyptiens yi dañuy wax naan algawaazu xismatun wa nasib. égyptiens yi dañuy wax loolu dañ naan denc ci moom sens la akub cër rek kenn ku nekk sab cër ngay mën a dajal waaye loolu la muy tekki rek mooy ne yàlla subhanahu wa ta'ala lépp ci lu xam la nekk waaye du tee ne yow it nga jéem a baax a baax a baax. kon bu yàlla dogalee ab sëy am ci diggante ñaari way dencante yi góor gi ñu may ko am na lu ko war ay war-war yu bari yoo xam ne moom góor gi moo ko war a taxawee bu ko taxawut rek seen diggante ci kër gi dana sooxe te sooxe googu day feeñ ci famille bi day feeñ ci société bi day feeñ ci réew mi day feeñ ci réew yu bari loolu tax lislaam di sonne ak di soññee boroom kër bi lam war a taxawee mu taxawee ko kazalika tamit soxna si lim war a taxawee mu taxawee ko. kon bu mayee ba soxna sëriñ bi génne li muy dëgërale sëy bi te nga xam ko ci muy as-sadaqa can loolu moom moo ko war a joxe waaye jigéen ji waru koo joxe. kon foofu rek lay daal di tàmbalee ay warteefam benn mu joxe ko ba mat wala mu joxe ca dara wala mu warlu ko waaye mënta ñàkk te moom góor gi rek moo koy mën a joxe. kadalika noonu tamit fi soxna si war a dëkk muy kër wala néeg boroom kër bi moo ko war a fàggu moo ko war a wut. kadalika bu ñëwee ba ci kër gi tamit ni mu fi war a dunde ak yi mu fiy soxla loolu boroom kër gi moo ko war a wut moo ko war a fàggu. ni mu fiy nekkee ak moom tamit ci aw nekkin loolu tamit boroom kër bi da ko war a bàyyi xel bu baax xam ne moo ci jiitu nekkin wu rafet. kon war na ko dundal war na ko dëkkal war na koo dëkkoo it ñett yooyu yépp ay àq la yoo xam ne mënta ñàkk te góor gi la war. dundal gi mi ngi koy teg ci fi dooleem toll dëkkal gi tamit dañ ko wax ne ko teg ko fi sa doole toll waaye mënta ñàkk. dégg nga alxuraan di wax ne askinuhunna min ahaysu sakantum seen soxna yi dee leen dëkk fi ngeen dëkk ak dee leen dëkkal fi ngeen dëkk ak ñoom fi ngeen dëkk dee leen fa dëkkal. bu fekkee ne yow man nga ami tabaxal ko bu fekkee ne baraag nga mën a am baraagal ko bu fekkee néegu ñax nga mën a am defal ko néegu ñax waaye fokk rek dëkkuwaay boobu yow la war waaye duñ la ci ganak ne dëkkuwaay bu mel nangam lay doon force fi sa doole yam rek nga koy jamale. ak njaboot tamit bu amee tamit njaboot ga yaa leen war a yor yaa leen war a dëkkal yaa leen war a toppatoo bu wér amee fa lillahi alhamdu bu wéree di amee it yow yaa ko war a faj yaa war a faj soxna si yaa war a faj gone yi waaye lépp nag mi ngi dellu ci jëmtalaayal li la yàlla subhanahu wa ta'ala baaxee ci sa wërsëg. loolu tax alxuraan wax ne wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. kon tomb bi ñu njëkk rek ak bi ci njëkk rek mooy an nafaxa mooy yor mën nga koo firee yor an nafaxa mën nañ koo firee yor bi lim war a dunde lim war a sol toppatoo ko ak faj ko bu wéradee kadalika wutal ko fu mu dëkk kazalika ak njaboot tamit noonu nga ko war a taxawoo noonu nga leen war a taxawoo ñoom itam kon loolu lañuy wax an nafaqa. kon yaa war a dundal ci kemtalaayal ni nga ko mane yaa war a kodd am koddam yow la war dëkkuwaayam yow la war faj ak ragal yow la war kazalika tamit ak njabootam yooyu yépp da nga leen ko war a war loolu tax alxuraan wax ne li yunfiq zu saatin min saati boroom kër bu nekk na yore soxnaam kemtulaayal fa dooleem toll koo xam ne nag loxoom
macha allah jot na gannaawam lool ay xéewalam bari na mu yore ko noona mu bañ a manqué dara te bu mu dugg ci cadre bu yàq lu alalam bari bu mu yàq na ko yoru bu suturu law rek ak yor bu teraanga waaye bu mu yàq ca kodd ma noona ca dëkkuwaay ba noona ca toppatoo yi yépp tamit loolu rek moo ko jor mu ne nag képp koo xam ne nag mënoo loolu moom li nga mën nga def ko rek wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah koo xam ne nag yàlla subhanahu wa ta'ala def na dooleem bariwut noonu ni dooleem toll rek na tollale ab jëfam na tollale ab yoram na tollale ab toppatoom ci soxnaam soosu waaye li yées te yées daal nay ak téye sa loxo ak doyal jullit bi saa su nekk lañ ko tere waaye fi ñu ko gën a tere mooy ci ki nga xam ne mooy soxnaam si mën a dundal loolu tax alquran di wax feneen ne jullit bi warta doon ku nay wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuq waroo nay doo joxe dara warul kenn waaye fi mu gën a war a dee nag mooy ci sa njaboot mooy ci sa soxna waaye lu sa alal bari tamit bul yàqte wala tabsutha kullal bast bul ne sama alal bari na rek ngay pasare ci ni ngay dundale say gone ni ngay dundale sa njaboot ni ngay dundale sa soxna déedéet teg ko ci njekk rek teg ko ci lu jaadu waaye bul ko jéggi mu ko kon loolu di yor di dépasse di dundal di nangam lu lépp yow borom kër bi yow moom la war bu fekkoon ne soxna si ci boppam da koo mënal boppam it wëru koo defal boppam bu la ëppalee alal fuuf tamit dépasse wëru ko bu la ëppalee alal fuuf tamit koddaay wëru ko lu mu cay def lu mu ma di doon da koy coobarewu waaye yow yaa war a xëy di karang-karangi ba indi dépasse wala karang-karangi ba xotti wala di karang-karangi ba defar néeg boo xam ne ci ngeen mën a nekk kon loolu yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko séddalee noonu it la war a mën a demee ndax ginnaaw soxna si daa am rôle bu mu war a suyee ci biir kër gi moo war a toppatoo kër gi moo war a lijjanti kër gi moo war a lijjanti gone yi bàdd li leen war a yar gone yi kooku bu ñu ko bëggee tegaat ne ko nag li ngay mos li gone yi mos liy doxal kër gi yaa ko war a wuti du sotti loo tax ñu partager mas'uliyya bi responsabilité bi ne ko yow kër gi moom bu fi dara sooxe sa alali boroom kër bu ci dara sooxe gone yi bu ci dara sooxe waaye nag yow góor gi nag yow na nga fexe ba lépp loo xam ne dañ koy soxla ci kër gi rek na nga ko wuti na nga ko toppatoo noo ko mën a amee ak loo ci am rek indi ko kon noonu la yàlla subhanahu wa ta'ala séddalee war yi ci diggante góor gi ak jigéen ji kon bu indee xaalis wala bu indee dépasse moom soxna si moom moo ko war a saytu toppatoo ko bañ mën koo jariñoo ñu mën koo dundee ñu mën koo lekk kon bu fekkee ne yàlla daa def nag boroom kër bi sun boom nattoo ko wala bakkanam nattoo ko wala seytaane ba am na lu mu mën a yore njaboot gi am na lu mu mën a yore soxna si waaye nag dafa nay te liwut loxo bi du tàllalu soxna si kon nan la war a def te du ko jox lu doy Hind doonoon soxna si Abu Sufyaan moom ngeen xam ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Rasulullah man de sama waa ji ma nekkal muy Abu Sufyaan da ko taxut a tabe dafa bëggee dafa nay ba tax na li mu may jox saa su nekk day manqué du ma jox dépasse bu mat boo xam ne mën naa ko dunde ma ak sama njaboot saa su ne rek day coppati dara jox ma rek te am na ko mën na ko waaw ndax mën naa su ma joxatee te lam ma jox muy doyut ma dem rocc ko ndànk jël ci alalam loo xam ne danaa ko mën a mottali ba mu doy ndax loolu bu ma ko defee am naa ci toor wala bàkkaar dana ju fekk
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet saa yu la joxatee loo xam ne doyutu sa njaboot man ngaa dem sàkk ci alalam ci noonu nga ko waxe ci lu la doy sa njaboot te nga bàyyi xel rek lu jaadu boo demee daal lu jaadu fekkee ne yow fekkee ne boo ñëw nga ci porte-monnaie góor gi man cee jël 1000 francs wala 10 000 wala nangam nga rocc ko dana faj sa yitte bu fekkee ne bu jëlee 10 000 wala 15 000 dana faj ay soxlaam dana mën a mottali dépasse bi dana mën a mottali bëgg-bëgg yi boobaa loolu rek lay yem du dem nag jël ne naa jël fukki junni wala naa jël ñaar fukk déedéet loo tax sallallahu alayhi wasallam ne ko jëlal nag waaye nag bil ma'ruf lu jaadu rek kon nga gis ne jël na loo xam ne ni mu ko jële jëlin bi mu ko jël moo ku doon jël ci posum jàmbur lay nuróol rek waaye bokku ñu mu àtte jëlinam bii moom daganal nañ ko ndax dañ koo war a jox te joxuñu ko dañ ko war a taxaw te taxawuñu ko waaye keneen ku defoon loolu nag moom bàkkaar fekk la ca ñu ne la yow da ngaa bëgg a sàcc alali jàmbur kon sallallahu alayhi wasallam da ko ne xudi min maalihi bil ma'ruf maa yakfiika wa yakfi baniki kon mën nga ciy jël loo xam ne dana la doy sa njaboot kon dañuy gis ne lislaam ni mu teralee jigéen ak ni mu ko wormaale jéggi na dayoo ndax lépp lu diis rek da ko koo teggil xam ngeen ne yorum kër lu diis la ñu ko yor xam nañ ne lu diis la loolu mag ñi daan wax ñetti wos woyofut lu diis la te boroom kër du tàqalikoog moom waliyaasu billaahi mu gaaw a tàqaliko moom ndax bu tàqalikoog moom rek boo yefee nag mu jege baqiyaale moo tax ñetti was lu diis la te mooy yor kër kon bu ko yàlla teggee lee jigéen teg ko góor kon loolu teraangay jigéen la da ko war a yëg bu baax a baax a baax a baax bàyyi ko xel baax a baax a baax ñaareel ba it mënee su da toog ci sa kër rek di tëdd ak a jóg sa dépasse di dox fokk as coono dana ci am ay pexe dana ci am ay dem ak dikk dana ci am loolu lépp coono la loolu yàlla subhanahu wa ta'ala teggil ko jigéen kon teg giñ teg góor lépp lu dee ci kër gi moo ko war a rey moo ko war a wuti loolu teraangay jigéen la waaye ab sagam la it ba tax ne war na koo mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax te it loolu mooy tax mu mën a féetewu ci kër gi li ko yàlla subhanahu wa ta'ala teg muy toppatoo kër gi toppatoo njaboot gi te moo koy man loolu mu defe ko noonu ndax xam ngeen ne bu dee yërmaande bu dee ñeent bu dee toppatoo ay gane ak i ndaw loolu kenn ku ne xam ne ni jigéen moo ko man waaw mooy ëmb mooy imbi mooy dem mooy dikk mooy toppatoo ba daane nit ne ci këram sax ak soxnaam bu xale jooyee danaan woo ko mu ñëw jël doom ji diw kaa jël sa doom ji mana doom ji de ñoom ñaar ñoo ko bokk waaye am na côté boo xam ne baay bi mënu ci dara yaay ji rek moo ko mën a toppatoo moo ko mën a làddanti kon loolu takrimun wa ta'zizun wa ishrafun lil mar'a waaye bu ko fekkee jigéen ji defut loolu xanaa ne naa dem ni ñëpp góor mën naa wuti am jigéen mën naa wuti am mayit naa wuti am bëgg alal daal di koy dikkal bëgg àdduna daal di koy dikkal la mu waroon a toppatoo ci biir kër gi dootu ko toppatoo kër gi daal di sooxe jafe-jafe daal di am te jafe-jafe yooyu digganteem ak moom ak borom kër mi nga xam ne ñoo nekk rek ci lay daal di tàmbalee ci lay gën a feeñe te ñoo ci gën a sonn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne joxe dépasse ak yor kër metti na lool waaye yéen góor ñi muñ leen ko te xam ne bépp dërëm boo xam ne da nga koo def ci njël yàlla subhanahu wa ta'ala dala koy fayele sarax moo nga jëloon ab junni wala ñaari junni sarax ko nit te yàlla tax yool bala ci yàlla fay moom la lay fayee ci dépasse bi ngay jox soxna si
mu dem dugali li ci ceebu jën ñëw togg ngeen bokk lekk kon xanaa loolu dana xaw woyof loolu tax sallallahu alayhi wasallam ne man anfaqa ala ahlihi wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa képp koo xam ne yaa ngi toppatoo sa njaboot di leen dundal googu nga leen di dundal dépasse boobu nga leen jox moo yoolub sarax ñoo yem ci yow sadaqa rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax sarax gis ngeen yiw yu bari yi ci lislaam defal jullit bi Sëriñ Tuubaa di ko leeral foofu ci masaalik naan day fekk musiba yu baree bare bari juróom-ñaar fukki ndee yu ñaawa ñaaw mën na koo fekk day tax nit ki gudd fan day tax nit ki mucc ci balaa sarax li ci nekk ci ay yool bari na lu foofu ci Masaalikul Jinaan bu ñu delluwaate nañ ko fa gis kon ndeke woote li muy diis ak li muy metti metti yàlla subhaanahu wa taala defal na ci góor ñi ngëneel lu rëy te moo di leen ci fay tuyaaba ju rëy rëy te bu joxee dépasse bi kat bu ñëwee du ne waa kër gi añ leen ma toog ba ngeen desal déedéet day ànd ak ñoom añ ànd ak ñoom reer bu ndékki jotee day ndékki ànd ak ñoom te teew di yàlla subhaanahu wa taala fayee ko ci loolu kon jigéen naka jekk al islaam da ko teral teraanga ji rëy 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 doy na sëkk saar wu ne lëmm ci alxuraan muy suuratu nisaa ñu tudde ko jigéen saaru góor amut ci alxuraan loolu ngënee lu rëy rëy la nga xam ne ba nagali si ñu di ko jàng suuratu nisaa yàlla subhaanahu wa taala def ci àtte yu bari yoo xam ne ci jigéen la jëm lu koy teral ak lu koy sagal rek nag yëmu ca waaye yeneen aay yu bari yi nga xam ne ñoo rat ci alxuraan wala suura yeneen saar yi ci des mooy suuratu talaax wala suuratu tahrim wala mujaadala wala ahzaab yooyu yëpp nga xam ne da ciy wax ci jigéen ñi fenn fu nekk lam ci ay wax rek teraangay jigéen a nga ca benn mu naan góor ñi def leen nii defin woo xam ne day teral jigéen wala bu leen def lii ndax bu ngeen ko defut bu ngeen ko defee loolu day wàññi sagub jigéen kon loolu teraanga ju rëy la joo xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala defal na ko kon boo taxawee ci yor soxna si ci wàllu dépasse ba daraam du manqué am koddam du manqué dëkkuwaayam du sooxee am pajam du manqué yooyu nga xam ne moom la war moom boroom kër gi tam koy defee ni mu ko mënee beneen tomb ba ca des nag mooy al muashara bil ma'ruf nekkin wi ngay nekk ak moom mu doon nekkin woo xam ne nekkin wu rafet la nekkin wu jekk nekkin wu jaadu ngeen fi nekk di boddante wala ngeen fi nekk di xuloo ko yuuxoonte déedéet waaye na nga xam ne kii dañ la ko indil jëleel la ko ci ay bokkam te ci tur yàlla lañ la ko joxe ndax bañ la ko jox ñi naan ñi ngi may diw ci turu yàlla ndax ci bi fardillahi wa sunnati lañ wax bi fardillahi wa sunnati rasulihi ñu ngi ko koy jox ci turu yàlla ak tëraliinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loola wéyafut loolu tax subhanahu wa ta'ala di ko tuddee ni mii saaxan xalita kóllëre gu dëgër dëgër la koo xam ne ëpp naa woyofal kon bu ñu la ko joxee nga indi ko ba mu ñëw ci sa kër mu bàyyi ñépp bàyyi lépp nekk ak yow te fas yéenee tënku ci say waaw looloo tax alquran ne kon nag wa ashiruhunna bil ma'ruf na ngeen nekk ak ñoom ci biir kër gi ci njekk ak na mu gën a rafete ak na mu gën a taaroo ak na mu gën a yelle dara jiituwu ci nag mooy nga di ko muñal ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ñi dañ leen a bind ñu melokaanu dëng mooy ni faar mel xuliqna min dal'in a'waj te faarkat nee na kaw ga lakk féete kaw moo gën a dëng mu ne faar nag lu dëng nag bu fekkee ne dangaa dogg ci ne da nga koy jubbanti ba mu tàll ñareet comme ab xeej damm lay def déedéet kon nag ni ngay def mooy di jéem a jubbanti ndànk-ndànk te xam ne du jub xocc mukk waaye jubbanti googu ngay def muy del siwaat na meloon loolu yàlla la ko ci sant ngir muñ gi nga ci war a muñ wala li mu firi mooy dangaa war a muñal soxna si danga ko war di muñal di ko jéggal di ko jéllale waaye waru leen a yem bu ngeen yemoon rek kon du ñëw ci yow bu fekkoon ne kenn ku nekk sa soxna yéen a yem jikko yéen a yoonu baax yéen a yoonu nangam yéen a yoonum xel kon du bàyyi kër baayam di ñëw yow duñ la ko dénk waaye dañ naa la dénk nañ la ko nga war koo tane
xam ne ni ko yàlla binde subhanahu wa taala ci bindiin wi rek wuute na ak ni mu la binde am na it yu ko yàlla mooñaale yoo xam ne wuute na ak yow yi mu la mooñaale waaw gaaw naa jaaxle gaaw naa mer gaaw naa tiit gaaw naa yu bare yow mi nga xam ne nag yaay góor gi nag yaa ko gën a dëgër yaa ko ëpp fit yaa ko gën a mën a dékku yaa ko gën a mën a nàngam kon ñu boole laa moom ne la bu ñëwee kët tane ko te dund ak moom dundin woo xam ne wu rafet lay doon ca aaya ba na waxe woon rek ngir sakkan di mën a am seen diggante cofeel gi ak yërmaande gi ngeen koy mën a weccente loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala boole la ak moom kon alquran wax na ko wa ashurna bil ma'ruf na ngeen di jëflante ñoom nekk ci nag ñoom dundin ak ñoom du ngeen wu rafet du ñàkk nag am lu la naqari ci moom amul kenn koo xam ne du ñàkk loo naqari ci sa soxna waaye nee na yàlla cay naqari da nga koy muñe yàlla ca neex waaw yàlla ca naqari da nga koy muñe yàlla ca neex fa in karihtumuhunna fa asa an takruhu shay'an waaw wa yaj'al allahu fi xayrin kathira yàlla ca naqari da nga koy muñe yàlla ca neex te boo ko muñee yàlla subhanahu wa ta'ala mën naa def yooyu yàlla ca naqari yàlla fay la ci yoolu bu rëy rëy yàlla defal la ca lu baax rek lu baax la mën naa doon njaboot koo xam ne ëllëg ci bi dina tax loo naqari woon ci moom nga fàtte ko yàlla mën na la caa defal njaboot gu barkeel njaboot gu amaana njaboot gu lislaam goo xam ne day tax lépp loo xam ne defoon nga ko naqari woon na la ci moom rek mu neex la léegi kon nga xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala kon mi la booleeg moom xam na li tax mu boole la ak moom ba nga ko war a déggal war ko muñal wañ ko mar ko bàyyi xel baax a baax loo tax mu wax ne bil ma'ruf kon yéen sallallahu alayhi wasallam daana dénkaane te xam ngeen ne jigéen ñu fonk jigéen ak wormaal ko ak bàyyi ko xel xam ngeen ne dénkaane bi ci gën a siiw mooy bi nga xam ne moo def ci xajjatul widaa ne ragal leen yàlla ci jigéen ñi maa ngi leen di dénk jigéen ñi ngeen bàyyi leen xel ndax ñoom kat dañoo ne ci seeni loxo te ñu jox leen ci kóoluteg yàlla subhanahu wa ta'ala ak ci kàddu yàlla subhanahu wa ta'ala kon nag da ngeen leen war a bàyyi xel da ngeen leen war a téye da ngeen leen war a yërëm sallallahu alayhi wa sallam kon fexe ba boo nekkee moom ci biir kër gi say wax di nooy dana ca baax da nga jubbanti gaa waaye booy jubbanti it da ngay mere waaw liinul xawli dafa am solo lool Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne wax ju nooy jullit bu nekk war na ko jiima tàmmal boppam ci ñëpp wala yinil xawla li kulli naasi fa innahu min siyaril aqyaasi nooy la say wax ju teey ju nooy bokk na ci li nga xam ne dana tax soxna si gën a laa déggal gën a am ci fel ci yow yow di nga am ci fel ci moom kazalika noonu tamit bellil sa kanam ubbi sa kanam bañ a doon koo xam ne rek boo ñëwee ci kër gi aw naqar ngay da ngay mel da nga indaale naqar wala nga indaale tàngoor di bëlde di soow di ŋàññaate nee na déedéet na nga xam ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci luy tax xolam sedd sa xol sedd rek war nga koo def ndax noonu nga ko bëggee ci moom noonu nga ko bëggee ci ni nga koy bëggee ci yow noonu nga koy bëggee ci moom ñaareel bay di ko dimbali ar-ri'aya al-yasira di ko toppatoo ku dim léeg-léeg mu mel ne ku wéradi war a dem hôpital nga war a mën a ànd ak woyof ak yóbbu ko hôpital boot mën na mën a am muy dem di boot doomam metti waaye nga ànd ak moom jël taxi yóbbu ko boo demee teg ko ci yoon ba mu fajoo nga dil si waat am na ñoo xam ne dañuy num tëdd waaw xale bi sibru na rek mu xëy boot ko war a dem toppatoo ko ne fa ba tisbaar wala ñëw defar si añ bi wala yow yëgoo ci dara benn dem nga sa bitig wala nga dem sa école wala nga dem sa daara wala nga dem ci pénc ma jaaxaan loolu nag du xusnul muashara wa ashiruna bil ma'ruf am na yoo xam ne war nga ko mën a defal war ngaa mën a dem ca dëkk ba di ñëw mu ne la man de fàtte woon naa tey ji xorom indaaleel ma xorom nga indaale ko fàtte woon naa soble nga indaale ko loolu ñu bari xalaatuñ ko te sallallahu alayhi wa sallam ca wayafam nga ak na mu doon jëflanteeg njabootam nga yooyu yépp da ko laa def da nga daa ñëw fekk ko ci biir kër gi mu toog aw daalam xaw a am nu mel mu di ko defaral boppam ab yéreem am noo xam ne di ko defaral boppam
léeg-léeg mu jóge ca marché ba jëndaale dara indi jënd muusu mango indi wala muusu orange indi waaye mel noona rek na sama waaja loolu kenn du ko def ki day am lenqenteeg njabootam daan lenqenteeg soxnaam te xam ne yàlla la boolewum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna kon boole googu leen yàlla boole lu mat a bàyyi xel la kon yéen sallallahu alayhi wasallam nee na fexe bay bellil sa kanam di diisoog moom di waxtaana moom toog di waxtaana moom lu am solo la ndax jafe-jafe yu bare bari yi am ci kër yi ñàkk a waxtaan da koy def waaw boo ñëwee toog fële kee toog soxna sañ toog fële wala mu dem ci jigéen ñi toog fële du ngeen mas a am jataay bu ngeen di toog déedéet waaw kilifa yu mag yi nga xam ne dañ daan tab ya lool seen yitte bari lool sax dañ daan sàkkal seen njabootu kër seen soxna yu demee noonu heure boo xam ne ci lay toog ñoom dong nga xam ne kenn du leen ndax ñuy waxtaan di belli di kaf di ree loolu dafa war a am looy bëgg a def looy bëgg a diisu looy bëgg a dugg wala looy bëgg a wax looy bëgg lu mën doon tam am ca xalaat nga diisoo ca ak moom waxte jigéen dafa am xalaat nga xam lu cee xalaatam waaye jékki-jékki def rek wala jékki-jékki dem rek dem ba Ndakaaru jóge Tuubaa dem ba Ndakaaru ne ko mu ne dangaa ñëwagul ba tey nga ne maa ngi Dakar rek wala maa ngi Bamako wala damaa gont bi Paris kenn du ko def loolu laysa min husnil mu'ashara wala nga tukki ba war a delsi ba bis sàngam suba wala gannaaw suba nga ñëw wóowoo ko ne ko bis sàngam damay ñëw la jékki-jékki ne xoñeet rek wàcce sab taxi la loolu laysa min husnil mu'ashara kon wa aashiruuna bil ma'ruf seen àq la ci ñoom jullit bu nekk boroom kër bu nekk da ko war a bàyyi xel baax a baax a baax tey rafet njort bokk na ci xusnul mu'ashara rafet njort ci sa soxna waaw bul ñaaw njort ci moom mukk waaw ndaxte ñaaw njort ci ñépp la ko yàlla tere nga jëñ koo jëme ci kenn rawatina ki nga xam ne mooy sa soxna nga nekk moom biir ko man nga koo féere nag al ghira waxte loolu ci nu mu tëdd ci sunna la bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen fiire waaye bu leen ci ëppal waaye boo gisoon muy wax téléphone ñaari yoon ñett rek nga nu mu tëddee sa xol jóg yàgg nga ci sa téléphone bi ni koo doon waxal noonu déedéet sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen fiire waaye nag bu leen ëppal ci fiire gi ndaxte bu ngeen ci ëppalee mën naa yàq seenu der ñoom waaw kon laa tukthir alxiirata ala ahlika fa tura bissuui min ajlika sadaq rasul sallallahu alayhi wasallam kon nooyal wax ja bellil kanam nga rafetal maslaama yooyu mooy husnul mu'ashara al mu'asharatu bil ma'ruf kon nag it sallallahu alayhi wasallam nee na kon nag ëpp naa def ci yow nag ngay gëdd ka saaga nag xew léeg-léeg mu xew léeg nit nu mu tuddati lu tuuti rek moom mu tafaar waaw wala fa lu ko neex ëpp naa def sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen saaga bu leen gëdd bu leen dóor bu leen taraxal ci biiru nit bul yedd ci biiru nit lu soxna si defee dara loo xam ne wóoru koo def bul ko daal di num tëdd bu ko daal di fil foofu ci kanamu nit ñi rek déedéet baal ba dugg moom ci néeg ne ko nangam day loolu dafin ni nga waxe tey de wala ni nga defee tey déedéet waaye bul ko yar ci kanamu nit ñi wala tahjuruhu fi nnaas la sallallahu alayhi wasallam wax waaye nag tahjuruhu fil bayt bu ngeen dee ba ci biir néeg bi wala bi ci biir kër ga foofa nag mën nga koo jubbanti ne ko nangam day waroo ko am kon li ñuy tënk foofu rek mooy nga def ko nawle respecté ko li nga yéene sa bopp li nga bëggal sa bopp ni nga bëgg a jàppe sa bopp nga jàppe ko noonu rek kon husnul mu'ashara aw al mu'asharatu bil ma'ruf mën nañ cee jàpp loolu ba tey waaye mën nañ cee jàpp laal yi yenn comportement yi nga bàyyi ko boo nekkee sa soxna am na ñoo xam ne dañuy nekk seen soxna te yàlla bakkan yóbbu leen ci nu mu tëdd ñuy def lu du noonu ñuy am lu ñuy guux wala lu ñu am lu ñuy fóon waaw bu ñu ko defee ba noppi nag bu ñëwee fee ñëw dóor sax mën nañ koo def wala lu ne mën nañ koo def sallallahu alayhi wasallam nee na loolu bokkul ci husnul mu'ashara bu ko def mukk fexeel ba génne sa bopp ci loolu
ndaxte loolu da lay lor ko lor famille bi ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal. waaye boo ko defut nee na lu nekk mën naa ñëw ëllëg ci loolu. na nga xam ne daal wala xunna mislu la fi alayhinna bil ma'ruf li nga am ci àq nga am ko ci moom war la koo defal yow it moom it noonu la amee ci yow ay àq yoo xam ne noonu nga ko war a defale te doo ci fell dara. loo tax sallallahu alayhi wasallam daan kaf ak njabootam waa këram. gis ngeen hadiis boobu wax ne Aïcha di ko nettali ne daa meloon ne am na bis muy rawante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu gone yi def rek naan ku njëkk fee ñu jógoon fii ne ku njëkk ci sooroor bu mag bi ñuy dàqante yi demee noonu sallallahu alayhi wasallam. nee na nag ca njëlbéen ga moom maa ko daan raw waaye bi ma demee ba xam ne xaw na maa xaw a sant tuuti nag xaw a diis bu ma rawante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw ma bu ma rawee nag ne ma waaw kay raw yu njëkk yi ma daan raw nag bii tamit maa la raw tey. kooku foofu li ñu fiy jàngate rek mooy woyof xoolal al masalul a'la kii yàlla subhanahu wa ta'ala tànn mu gën ci nit ñi waaye ba noppi di defe noonu lim jublu day jàngale jublu day jàngale sallallahu alayhi wasallam woyof lay jàngale woyof ci biiru njabootam woyof ci ñëpp. kon noonu la daa def ba wax nañ ne sax léeg-léeg daana dajale soxnaam yi ci benn néeg bi nga xam ne fa la war a féete mu dajale leen fa léeg-léeg mën nañ faa reere di waxtaan ba tëri jot kenn ku nekk dem sa néeg sallallahu alayhi wa sallam. kon nag loolu lañ ciy dégge rek ñu war caa roye ci woyof war caa war dégge mën a xajoo jigéen ñi ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla loolu la wax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royteef bi nga xam ne ci ngeen war a jëlee ay bind ci ngeen war a jàng. te moom daana def noonu ku woyofoon la ku amoon yërmande ci ak njabootam la li ma ci jublu mooy ay soxna. kon ñetteelu àq ba mooy maandu wala yemale maandu ci sa soxna. bu fekkee ay soxna yu bari dangaa yor benn ñett ba ñeent nga maandu ci seen diggante maandu ci seen col nga boo leen di xottil kenn ku nekk la ko jot nga koy xottil seenu dépasse nga maandu ca seenu toppatoo nga maandu ca seenu lekk nga maandu ca loolu jublu wax seenum panaanit nga maandu ca waaye bañ caa doxe sa bakkan rek diw laa gën a déggul déedéet da nga gën a déggu diw ndax xol dana am fu mu gën a jàng comme ni koy sallallahu alayhi wasallam daan wax naan yow yàlla bul ma jàppe ci li nga xam ne moomuma ko ndax loolu te mooy xolam waaye li nga moom nag muy nga mën cee yemale nga mën cee maandu nga maandu ca. kon al adlu wa taswiyatu baynahuma wa bayna ghayriha min az-zawjat bu fekkee daa am ay soxna yu bari bu dul moom bu dee benn soxna it nga mën ca maandu ci moom rek waaye nag waxuñu ci xol bi ak bëgg gi waaye li nga leen di defal ci col geeg dëkkaay beeg toppatoo beeg yu mel noonu loolu la jublu wax. kon loolu ak xam ne da nga ko war a def. beneen ba ca des mooy dëkkoo i'taa'u haqqiha fil firaash loolu la ñuy wax ci wolof dëkkoo ko wala tamit sañoo jekki-jekki rek abandonné ko déedéet wala jekki-jekki rek won ko gannaaw sañoo ko day am lu tax wahjuruhunna fil madaaji' daa am lu ko war a tax waaw rikki ca kanam bu defee lu jaaduwut nga war koo jubbanti loola bokk na ci jubbantikaay yooyu waar leen delloo ci yàlla yow de wax di yàlla nangam war nga koo mën a bañ a def de waaw ndaxte man de maa ngi góorgóorlu ci yow maa ngi lay toppatoo maa ngi nii sa waajur bu baaxoo sa nangam addis ba mu wañ ba lu la mu doon def lootu ko defati ne bu loolu jëriñut nag wahjuruhunna fil madaaji' te fil madaaji' la wax nag waxul wahjuruhunna fil bayt de fil madaaji' ca tër ba waaw nga koy won gannaaw
waaw tongu ko waaye bu ko tongu ci biir nit ñi sax bu ñu xam ne tongu ko sallallahu alayhi alquran loolu la jàngale. kon nag jox ko àqam ci am ci dëkkoo ko bu nekkee yeneen i moroomi wujjam tamit saa yoo ko waree jox àqam jox ko àqam te bañ ko xañ wala ngay farfarloo ci diggante bi déedéet amut ku ma neex rek mooy aaye déedéet lu diine waaw ki war a aaye mooy aaye waaye ki ma neex rek mooy aaye déedéet loolu sallallahu alayhi wasallam di tere ne loolu góor sañu ko. Abdullah ibn Amr mas naa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi ne ko di ko wax ne ko man de yow dégg naa ne moom bëccëg gi moom woor rek nga dappetoo moom waaw guddi gi ngay naafila rek si na Abdullah ibn As daal di xaw a bég nag ne Abdullah ibn Amr ibn As xaw a mel ne lu bég ci loolu yaakaar ne Yonent bi da ko ci kañ wala mu di ko ji mu ne waaw sang bi de noonu rek la demee de bëccëg gi de moom daanaka mos dara moom li ma koy def bariwut ci weer yi waaw guddi gi daanaka du ma laal fenn laal ma maa ngi ci der bi kurus gi rek sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet sa yaram am na àq ci yow say bët am na àq ci yow sa soxna am na àq ci yow kenn ku nekk jox ko lay àqam loolu muy diine boo wooree tey bu ëllëgee dogal boo naafilaa tey bu ci banaa ëllëg sa tëddal nelaw sa soxna it lii àqam ci yow dee ko jox waaye waxuñu rek nu mu tuddati nga indi ko jóge kër baayam ba noppi bëgg a def noonu rek sallallahu alayhi wa sallam kon loolu jàngale mu rëy la moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ndaxte waxoon naa ko ci gannaaw hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna suturaalante gi ay yére yow yaay ay yére muy say yére xoolal ta'biir boobu rek ci alxuraan ni mu yéeme waaw yaay yére yi soxna si mooy say yére ku ci sori moroomam rek mu nekk ci safaan mu nekk ci tumuraanke kon nag bu ko tumuraankeem mën nañ caa jël ba tey tamit xaamisan juróom mën nañ caa jël tamit nëbb sekkereem ñaar ñuy dencante dañu war a am sekkere yow na góor gi yaa ci gën a raw ndax góor xam nga fi muy dem day bari li muy wax day bari ñi muy joteel day bari kon kooku moom ngir mu nëbb sekkere moo gën a war waaye fu mu dem ne sama soxna si di nangam ndaw sa def fii ne defati na nii defati na naa yàq ab daram rawatina nag bu ngeen demee ba nga xamee ni seen diggante daa jeex foofu la rawatina moom nga gën a nëbb sekkereem kon danga ko war a nëbbal sekkereem ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan nee na ki nga xam ne danga nekk ak moom mu jeex ci yow nga jeex ci moom subhaanahu wa ta'ala def ci seen diggante kóllëre gu dëgër kooku waroo tasaare sekkereem wurta tasaare it sekkereem waaye yow yaa ci raw waxad afda ba'dum ila ba'd la alxuraan wax kenn ku ne jeex na ci moroomam ba noppi kon nag wa axadna minkum miisaaxan xaliisa te kóllëre gi yàlla dox ci seen diggante mooy sëy bi kóllëre googu da ngeen ko war a sàmm te moytandiku di fecci ay kóllëreem wala di tasaare ay sekkereem Nabi sallallahu alayhi wasallam nee na daal jigéen ku mat a wormaal la wormaal leen ko na ngeen xam ne nag ku baax rek mooy wormaal jigéen ku baax rek mooy teral jigéen akrimu nisaa fa wallahi ma akramahunna illa karim giñ naa ci yàlla ne ku baax rek mooy teral jigéen waaye nag kenn du doyadal jigéen lu dul ku bon ku ñàkk solo rek mooy doyadal jigéen waaye ku baax day wormaal jigéen day fonk jigéen da koy yëkkati Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ñoom jigéen ñi nag am nañ kàttanug ku baax moom fu ñu ko fekk duñ ko awale yoon waaw ku baax duñ ko awale yoon waaye ku bon it du leen awale yoon waaye ànd ak loolu lépp nag man dama bëgg rek ma nekk kariman donte ñoom duñ ma awale yoon it naa nekk karim rek waaye moo nekk lay mukk sallallahu alayhi wasallam kon day mel ne bu nit ki di góorgóorlu ci ñoom jigéen ñi seen tabian la di góorgóorlu ci ñoom di baax di nangam di lewet di kii duñ la awale yoon waaw dañuy nappaaje di jàll rek na damaa ragal ak damaa nangam loolu day am bu baax a baax waaye bu fekkee ne nag benn waaye boo xam ne moom lu ko neex lay def bu waree kunta léeg-léeg sax mu bëgg a kunta ba
kooku moom dañ koy respecté teg ko fu kawe waaye nag loolu baaxut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na déedéet kooku bul nekk laim kun kariman wala takun laiman sadaqa rasulullah sallallahu alayhi wasallam mën nañ caa jàpp tamit ni war na jigéen ji mu sàmm boppam al ihtifaatu lil mar'ati bi jamii xuquuqi al ihtifaat jigéen ji it bokk na ci àqam mooy droit social droit yi mu am ci société bi yépp ñu di ko ko jox sañ naa moom sañ naa denc sañ naa am ay suuf sañ naa am oto sañ naa am nangam yépp sañ naa ubbi compte banque yooyu yépp tamit kenn sañu ko xañ soxna si yow góor gi it waroo ko ne fokk sa compte banque yi ngay am wala sa xaalis yi ngay am dañ koy bokk déedéet wala fokk sama tur day ne ci compte banque yi déedéet kon am na àqi soppaxndiku ci moomeelam am na àqi soppaxndiku ci société yeeg ñi mbërëg a jëflanteel yooyu yépp bu ci amee accès mën na ko def te yow borom kër bi waroo ca dugg la war ca moom nga war a warloo ca moom rek ca yor ba ak jëflante bu rafet ba ak maandu ci moom maandu ci ayam maandu ci dëkkoo ko maandu ci ni nga koy toppatoo ak di ko suturaal ak lépp loo xam ne moom na ko wala mu am ko wala mu bëgg ko tam dagan nga bàyyi ko mu def ko ko kon yooyu bu matee day mel ne yow góor gi matal nga àqi jigéen ji ci sag wet bu ko defee ne yow yaa des moom lan la jigéen ji ameel kon mën nañoo tënk loolu rek ci wàllu góor jigéen ji li nga xam ne moom la ko góor gi ameel te ñëw ci góor gi li nga xam ne moom la ko jigéen ji ameel ba ci njëkk te ëpp ci solo mooy déggal ko at-ta'atu bil ma'ruf li zawjiha déggal ko taa baatub arab taa topp lay firi waaye ni nga koy firee mooy déggal ko ndax ataatu lillahi wahdi kon topp gi mooy dégg ndigalam dégg tereem ndax ginnaaw dañoo nekk ci kër gi ñoom ñaar ak ñeneen fokk am ku commandé kër gi moom góor gi mooy wax naan defal nangam bul def nangam ñu bëgg a def nangam mu ne déedéet bu kenn def loolu moom moo am sañ-sañ boobu waaw kon xaqu taa moom it bokk na ci àq yi nga xam ne moom moo njëkk ci li jigéen ji ameel boroom këram ba tax lu muy dugg di ko tàggu ba tax fu muy dem da ko war a tàggu ba tax lépp loo xam ne mi ngi koy def mu def ko ci ndigalam loola subhanahu wa taala cité na ko ci aaya bi gën a siiw te mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kilifteef googu yàlla jox góor mooy ne jigéen ji da ko war a déggal ci li muy def da ko war a déggal ci lim koy digal da ko war a déggal ci lim koy tere lu ko am solo nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jigéen ji benn jigéen bu ñëwoon ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak moom mu ne ko na nga xam ne daal li ëpp solo ci jigéen ci biir këram mooy toppatoo borom këram toppatoo borom këram ak déggal ko bu ko defee na xam ne yool ba mu ca amee moog yoolub jihaad a yem ci moom rek moog yoolub jihaad moo yem ci moom kon boo demee nga xam loolu te ña nga jógee muy jigéen ñi nga xam ne alami ayhatal mar'a wa alimi man dunaka min an-nisa nee leen inna xusna tabauli zawjati li zawjiha yaadilu al-jihaada fi sabilillah fexe ba sa boroom kër toppatoo gi nga ko war a toppatoo lijjanti gi nga ko war a lijjanti dara du ca sooxe nee na loolu moog jihaad ci yoon yàlla ñoo yam kon topp googu mënta ñàkk dégg ndigalam googu mënta ñàkk bu ko defee mooy tax boroom kër bi moom di ko sañ a jubbanti di ko sañ a yar di ko sañ a digal di ko sañ a tere bu fekkee ne dem na ba nga xam ne gis na soxna si di def yoo xam ne jaadu te mën naa yàq seen digganteek moom nee na woote ji nga alquraan fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha wallaa'i taxaafuuna nushuuzahunna moom góor gi mooy njëkk a fajal boppam fekkee ne
daa seetlu ne soxnaam si déggalu ko ci lu bare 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 balaa jéggi dayo ragal ngeen ñàkk déggal gi mu la ñàkk déggal jéggi dayo nee na boobaa nag na nga ko waar yedd ko bu nangoo baax na bu yëggut nga tongu ko ci bu ko nanguwut nag nga bàccal ko bàccal ga nag daa mel ne ak wëñ doñ ne ci wëñ gu sew rek doy na ci waaw wëñ gu nooy sañ nag te boole ko boo koy defit boole koog ree yaa ko wax ja baatu darbu dafa doy waar loo tax sallallahu alayhi wasallam ne darbu xayru mubarrih waaw ak wëñu wëttéen daal xam ngeen wëttéen nit waaw wala poqe doy na ci sëkk waaw te boole koog ay reeg ak nangam yow de wax del lii de waroo ko woon a defe nii kon wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna kon taa'atu zawjati li zawjiha lu war la ndax mooy tax li ñu bëgg a doxal ci kër gi mën a dox li ñu bëgg a régler ci kër gi mën koo régler ndax kër fokk am ku ko jiite te kilifteef googu góor rek moo ko mën a yore loo tax yàlla subhanahu wa ta'ala jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne nag topp gu soxna di topp boroom këram doy neen ndax mën na caa jële lu rëy lu rëy la rëy mooy àjjana bu fekkee ni li ko war digganteem ak boroom mi ngi ko doon def ba déggal boroom këram ba boroom këram gërëm ko nee na kooku àjjana rek la ko ci yàlla fayee kon day mel ne topp gi muy topp boroom këram day nuru lu metti waaye neex na ndax la mu ko jural ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha an a'raadin daxalat janna bi xayri hisaab aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam wala mu wax ne ida salat almar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat nafsaha wa ata'at zawjaha daxalat jannata rabbiha kon loolu góor amut loolu góor waxuñu ne ko boo defee nangam waaw ca dépasse bu metti bi rek lañ ko ne dañ la jox yoolu saraxakat waaw mu kontaan nag waaye kii moom àjjana lañ ko wax boo déggalee sa borom kër àjjana la ci yàlla subhanahu wa ta'ala dafay loolu tax Sëriñ Tuubaa di wax ca wasiya bam defaloon soxna Penda Buya di ko wax ne ko xamal ne topp sa borom kër mooy jihaadu jigéen léegi wala tarumi taa'ata allahi bila taa'ati zawjika taqizil ula bul yaakaar ne man ngaa góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom bam jàkk te di digganteeg sa borom kër bi xajam déedéet fokk nga déggal ko fokk nga nangul ko bu ko defee yi ngay defal yàlla looy tax yàlla doog caa mën a am soxla de loolu ko suñu wax ne wala tarumi taa'ata allahi bila xamal ne it wal ta'lami anna jihaada niswa fi taa'ati al azwaaji duna mirya jigéen tamit jihaadam mi ngi ci topp boroom këram ba tax na wa haythuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati rek boo déggalee sa boroom kër ba mu gërëm la ngërëmal yàlla da lay daal di yomb te nag borom kër yi moom waxoon nañ leen ci gannaaw na mu war a def na mu war a góorgóorlu ci digganteem ak soxna si na mu war a góorgóorlu ci digganteem ak boroomam kon bu ko déggalee rek noonu waaye bu fekkee day borom kër boo xam ne day jaar ci ñàll wi nag kooku it bu gërëmee it gërëm la dul mën a dem fenn waaye nag ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada bu amul ngërëmam nag du mën a am ngërëmal yàlla kon daa mel ne topp nit soxna si topp borom këram loolu it farata la ju mënta ñàkk àq la joo xam ne borom kër gi moo ko moom beneen bi ci des mooy mu wattal ko boppam fa saalihaatu qaanitaat xaafizaat lil xaybi maa xafiza allah jigéen ju baax day sàmm boppam sàmm borom këram sàmm kër borom këram kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kon noonu la war a def kon na sàmm boppam ba du dugg ci loo xam ne ay caaxaan la loo tax yàlla subhanahu wa ta'ala ni wala taqrabu zina leen ko jege waaw bu
bu leen ko def waxu ne bu leen njaal waaye bu leen ko jege ya koy jiitu yépp da nga koy moytandiku mooy tax nga mucc ci zina wala taqrabu zina ndax baaxul te yoon wu dëng la kon nit ki war naa sàmm soxna si war naa sàmm boppam seet digganteem ak boroomam ba du dox tànk caaxaan ci gannaaw borom këram ñetteel ba mooy toppatoo kër gi nga xam ne moo ko tax a jóg toppatoo gone yi toppatoo kër gi defar ko mën a dalal gan yi mën a yaatal njaboot gi mën a wuuf taalibe yi mën a wuuf donga yi loolu tamit mbir la moo xam ne mu war la ci moom ba tax ku ñëw ci kër gi mën fa yaatu ku ñëw ci kër gi itam soxna si sëriñ bi it bu demee ba ñëw yàkkamtee ñëw ci kër gi ndax bu ñëwee dana fekk yaatal goo xam ne dana fekk toppatoo boo xam ne dana fekk yëg goo xam ne masha Allah taala dana mel ne la shaa'ir boo wax rek ne inna nisaa rayaxiinun xulixna lana fa kulluna yashtahi chamma rayaxiini waaw xolam daa sedd ñëw kër gi soxna si masha Allah fomp fii defar fii teg fii daraam du manqué kafeem du manqué gerteem du manqué caafam du manqué tout masha Allah cuuraay yi lépp moo kontaan ne wax di yàlla xam naa ne day yéen daal àjjana ngeen rek waaw àjjana nag kenn ku nekk bëgg na ko wuteeg la beneen shaa'ir beneen ba wax beneen shaa'ir moom dafa ñëw fekk këram kenn xamul rek fekk jaxasoo soxna si tàng jër di jaabante ka dem ak dikk rek ak di saaga xamul ku muy saaga mu ne inna nisaa shayatinun xuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatini jigéen ñi seytaane lañ rek yal na yàlla musul ci seytaane kon ko nga xam ne xolam tàng na kon nag soxna si moom it daa war a xam ne kër gi moo ko war a sàmm moo ko war a defar moo ko war a nangam bu ko defee nag di sàmmal borom kër bi alalam sàmm kër gi bu mu yàqate dépasse bi bu mu yàqate ceeb bi waaw bu mu bàyyi bagage yi di yàqu bu mu taal wanteer yi courant bi rek ba mu neex ko mu dem déedéet yépp na ko war a toppatoo waaw taal rajo taal télé nekk fële ci WhatsApp ba lépp ak yàq la goo xam ne soxna waru koo def da ko war a sàmmal këram borom këram loolu tax ni sallallahu alayhi wasallam ne kenn ku nekk yéen ab sàmm la xam ngeen ni sàmm nag ñaar rek lañ bëgg ci moom lañ koy laaj mbaa ruuraloo mbaa réeraloo bu ruurut réedu rek ñu fay ko waaye lu ci def rek duñ ko fay kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ba dem ne jigéen moo war a nekk sàmm kër borom këram moo ko war a toppatoo moo ko war a nanga moo ko nanga kon loolu mooy mën nañ koo boole ci yi nga xam ne jigéen ji da ko amal borom këram te war koo taxawee te lu mu ci taxawul bu sooxee rek mu sooxee kon xam naa Cheikh Ahmadou Fadal dama bëggoon a tënk foofu rek xam ne waxtaan wi xañ na des na lu bare waaye yéene ji ak cofeel gi ñu am ci daayira bi ak liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa tax na lu ñu sant wala lu ñu joxañ rek danañ ci jéem bañ xam ne jéem nañ ci kon ñu ngi ziyaare waat di ziyaare Cheikh Afia al imam di ziyaare Cheikh Abdul Ahad ak sama mbokk daara mi Cheikh Abdul Xaadir ña ngi ñëw fekk ñëpp ndeysaan suñ mbokki donga yi ñu ma gis ak ñu gisut ak ñëpp ñu ngi leen di ziyaare di leen ndokkeel ci weeru koor yi di wax ne lépp nu fi wax rek te yéene ji rafet rek lal ko yàlla subhanahu wa taala fay ko te boole lu ko ñëpp ci jiwaari wa fi rihaabi cheikhina Ahmad al Xadim yàlla subhanahu wa taala guddal fanu cheikh Muhammad al Muntaxa te yeggale ay yéeneem ñu ànd koog moom yeggale ay naalam ñu ànd koog moom te subhanahu wa taala dolli daayira bi tawfiq ak ndam te day dolli ku faw rek ndaxte ñëpp la fi nekkal te li muy taxawee kenn ku nekk sa xol sedd na ci hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad tasliman waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Ahmad ci tomb bu am solo bi nga xam ne andi leen nga ñu ko tey te muy tomb bu am solo te nga jukki ci ay bind yoo xam ne luñ ci mën a jànge la te yooyu yëpp nekk yoo xam ne it yu nit ñi war a dégg la te jëfe ko rawatina ci néegu sëy ndax comme ni nga ko waxee ci njëlbeen gi ndegam daa nekk
mbir moo xam ni daanaka kenn mucc ci ñépp a ko yittewoo kon waxtaan wi am na solo lool kon mënees na ci jàngite lu bëree bëri rawatina ci li nga njëkk a wax rek ci wax ni néegu sëy moom lépp cofeel la ak yërmaane ak nawlante te mooy ñett yu am solo cofeel la ak yërmaane ak nawlante rawatina sax nawlante bi nga xam ni wax nga ko ci biir wax nga it bu am solo bokk ci tomb yi gën a am solo mooy wàllu tànn te mooy nit ku ne bu dee wut soxnaam mu xool fan lay tànn maanaam kan mooy jur ay doomam ndax nit ki bu bëggee lu baax day fexe ba njima baax ndax la muy meññ la cay meññ koo mën a baax bu dul lool rek daanaka jafe-jafe lay jur te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na lu bari ci nit ki buy tànn ci ñan lay tànne am na fu mu waxee ci ne ci rafet am na fu mu waxee aw askan am na fu mu waxee alal waaye ba nga xam ni moom la tànnal jullit ñi mooy jikko ju rafet te benn bu ne ca yam wax ñetti yee paase ba mu ko waxee ba noppi am na lu mu ci teg nee na képp koo xam ne tànn nga soxna ngir aw askanam du la dolli lu dul ak suufe képp koo xam ne tànn nga ngir alalam du la dolli lu dul ak ñàkk waaye boo tànnee ngir diine nag yàlla suñu borom jox la ñett yooyu yépp kon loola luy am solo la ci kii tànn mu xam ko ak it àq yi nga xam ne moo dox seen diggante te tudd nga ci yu bari ma si cee jukki yenn rek te mooy bi nga xamante si ni mooy principe bi te moo ci gën a am solo ndax loolu bu amut góor ki moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki du mën a taxawee benn àq ci àq yooyu mooy jëflante bu rafet ku góor ki wala ku jigéen ki moo xam ku mu tumaa doon ci ñaari way dencante yi muy jëflante bu rafet ak soxnaam ak di wax ak moom wax ju baax te yiw te bañ a naqari loolu nag lu jafe-jafe la rawatina ci suñu jamono bii ndax da ngay gis ni am na ñoo xam ne bu ñu duggee seen kër maanaam gaynde la ñuy doon daanaka dañuy gëm ni maanaam dañu war a mën a wane seen autorité ci seen biir kër moo xam ci seen njaboot la wala ci seen soxna daanaka bu leen fekkoon ci mbedd mi dañuy neex deret lool mën a wax ak ñëpp mën a mane ak ñëpp mën a xajoo ñëpp nag waaye boo leen fekkoon seen biir kër maanaam ñaari baat yu àgg sax mënuñu ko wax loolu it jafe-jafe la boo xam ni maanaam mi ngi am ci biir maanaam néegu sëy yi rawatina kàddu yi ñaaw yi nga xam ni moo ci war a am te ni nga ko waxee ci njëlbeen gi mooy li ko fonde mooy nawlante bu amee rek nga jëflante nit ki jëflante boo xam ne da nga koy jàppe sa bopp yooyu kàddu yi ñaaw yooyu ak yu ni mel mën na cee bañ a am waaye bu fekkee da nga koo jàppe koo xam ni da ngaa jàpp ni ab jaam la na jox wala da ngaa jàpp ni da ngaa war a jéngu ci kawam wala da ngaa war a wane autorité ci kawam wala wane sa bopp loolu mooy indi jafe-jafe yi ak it bañ koo yar ci digg nit ñi am na ñoo xam ne loolu suñu saar gi ñoom ndam lañ ko def maanaam yedd nit ci kanamu nit moo xam sa soxna la moo xam sa njaboot la wala sa xarit wala ku mën a doon rek maanaam di ko gàgganti ci biir nit am na ñoo xam ne ñoo jàpp ni li fi ak gàgganti wuñ seen soxna ci biir nit maanaam nekk guñ borom këram am loolu jafe-jafe la dañoo jàpp ni daal bala ñoo mën a seen autorité ci seen biir kër rek faaw danañ ko gàgganti ci biir nit ñi ba nit ñi xam ni maanaam ñoo yilif kër gi nag loolu it jafe-jafe la ak it woyefal sa bopp comme ni nga ko waxee léegi ci ne am gars yi boo leen yónni woon sob la ñu dem boo leen yónni woon laaj ñu dem léegi moom gars yi moom xam naa ne waxuma la sax di leen di jëndi loolu waaye boo ko amoon ca bitig ba sax ñu yor oto nga ne leen jaar fa jëlal ma ko jafe-jafe am xam naa sa waaye damaa jàpp
waaw nangam moom nawlowuma jafe-jafe tàmbalee am waxuma la sax moom di ko nga leen koy yónni ñu koy jëndee xeet yu mel noonu wala ñu ko te yooyu yëpp sax bu àggee ci buñ tollee ci ngoro gi wala yu ni mel moom yooyu boo leen ko jëndlawul sax jënd ko waaye buñ àggee ba ca biir moom daanaka yooyu yëpp dañ koy araamal seen bopp te loolu bu la ko keneen defloo woon ci mbedd mi nga mën koo def yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan wax naan man maa gën ci yéen maa gën ci sama njaboot maa gën ci yéen maa gën ci sama njaboot bari waa na nit koo xam ne la muy def ci mbedd ma wala la muy wane ci mbedd ma bokkut ak la muy wane ci biir këram am na koo xam ne mën naa saraxe 1000 francs ci mbedd waaye bu demee biir këram ñu koy laaj téeméer du ko nangoo joxe te sarax sax ka ci gën a yaay mooy ci la gën a jege nga sarax ko ci sa biir kër mu gën nga koy sarax ci mbedd mi kon loolu yëpp it ay mbir la yoo xam ne ñu war a bàyyi xel la kon xam naa ni ñu leen di fàttali rek benn comme ni ko daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo ànd ak yéen ci weeru kër wi yëpp ci waxtu jot ci bu tàkkusaan jotee mu ànd ak yéen ci benn tomb kon suba mooy bisu fukk ak ñeenteel ci weeru koor danañ ànd ak yéen ci benn tomb boo xam ni mi ngi tudd sabakaatu tawaasul ijtimaaiya wa tamaasul mujtami'a Sénégal at taxaddiyaat wal xulool maanaam jumtukaayu jokkoo yi ak nekkiinu Sénégal waa réew mi ci jumtukaayu jokkoo yooyu jafe-jafe yi ak li koy saafara ñu ciy ànd ak nag Sëriñ Abdou Aziz Mbàkke Majalis mi nga xam ne ku ko xamee nga ko ci waar wu mel nii ak bind ci yu mel nii ak yàgg cee def ay waxtaan yu bëree bëri manees naa wax ni jox nañ xale gi ki mën a jam ñuy sant it ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi ci jumtukaay jokkoo yëpp ci chaîne yi YouTube yeeg télévision yeeg yooyu ak rajo yeeg yëpp ñu ngi leen sant bu baax te ñaan yàlla suñu borom képp koo xam ni jàpp nga ci liggéey bi daal ak noo ci mën a jàppe suñu borom defal la tawfeex te fay la aw yiw ci barkeb ki nga xam ni moom lañ ko doon defal moo Seexul Xadiim di santaat bu baax sëriñ Ahmed mii nga xam ne moom lañ doon àndal waxtaan wi ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu